bitach ninja muti sa ku jio anya wan nge nyu yon wi wa nge nyu le pe disipin al pura ke di bari bagasi الحمد لله وان الخير بكم كعالم النص ثم ان القائل لا حول بلا بكتكم مالبان والله لا وخلق اسمه بو تاخوال اسا نيغي ريف مون دايان كو ديما جارا كو ما جارا نين بابي دنج كو راغال راغال نين كو نيا راغال نين كو اه بو نيواتي ما جارا هاي اه بو نياتي غان جارا نيمو لين دي هاي نين دا وقتان سيريوزمون رك يا ولا وقتان سيريوزمون يا بابي خانا دنج كا pousse non rang de jeune mais non ko bëgg yo sokol la sokol yo ma wéji non ngi ci babé non yo lo ngi ci babé lu ma ci gis xana du ko yo ngi ci babé muy sol wa légui non la ko ah gisoo ñu ñun ma tawa ci al jeudi yeen ñu ngi defatal ay karam ni mom la gi gisuma len yeen ma sénégal nek amna ñu ñak sas wa ma tay bax non ko mëna gisé rek lan yeen da ngay ñi xaar dara dara baaxul benn mul fu mbub lo yoon sa baay bu fi tourser ba légui benn Allah hi la ka alle ki khalis sénégal لا لا يا لا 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 بكتب على خير ان السنه لكم بالله لا لا يا لا كي ايه لا لا واخو جارا لا باي دنج نو دنجي واخ جارا واخو دنجي واخ بن كو راغال نوفي يل واو لا واخ يا دوما دم نجا واو كانو كدما لين فك سمان لا واخ يا ونان امول يا بروبليم امول يا واخ بو نياب لا يا نين بان بروبليم في ديك ني توك دي واخ دارا سا جبر نيان لي نين واخو سانك Ramadan yermande fes nako shaitan chidan koi chaputa kapko kone khat khawli man khawma imam wa man man magisal warma may mam bu ndaw amé nak bu mo gore wala sant amna mam mak ak mam ndaw ay jeureuf yaangi dimbali pas jeuni de yaangi dimbali wala pay xol pa do bam neko dal joxom bam nda yene lu ay bam ak akou seret ay baxna na meuna fexé ñu bayal ma tay gi koor gi tay fasna yene wor mais tay gi met na lol ma ngon ci balay jet mbami yo mak sal yokum ciono ma def mbami mo def yokum tilimal keur la ma def ak yokum ciono ak fi ñi ni duma dépasser jooni ñaar juun lay dépasser mbami gatt gatt dina lay juroom timé par jour yokum ciona le dem te difale la la wor la ni man ah yamo gëm na la dina delo ministre de l'élevage ndeko sama sama mama ngo nge té won gor gi ginaaw ko yegg ni mom lu metti metti dina ko yeggal tay bi metti rek
digo wor di joy digo digo wor di joy boy mom na ñu ci sangi bi boy bu gën také sangi ba ma dék dé la ko déki sama wax ju bëj rek koor ni di dina gis ko korbo ngon sa omi dem ndogu sa omi ne mes Kholchat Katé dama fassiyé or jarol ngay pésé té dama fassiyé or di Katé dama fassiyé or Allah lumu gatt Yalla nak ci may ben fan té ben fan bonu bir na mëna tay la Oh, j'ai pas de 2h15. Hop, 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 hop. Le gagné de 2000. Mais quand même, il y a un corps. On est même dans la misère de Nadi. On fait que c'est le mot. Non, mais. Voilà. Ko bu tang rek papa sama ndox bi ma tek ci soppé ko na xopo na le xopo wo no bal bi papa li ya ñak jom bal bi fogo na yenen pa koy def bal bi bankal ma sa bal bi fogo na yenen pa koy def bam sa yo ni dama dura ma ndox ma sama xopo suma la ko nambe du ya nak de man na le du ya ndax nga fay nan ma ci am bakkar papa ya ñak jom ma fogo na yow do mu sa sacc lek nga koy lek di la xatu wala ngay nan di la xatu yow li nga def na la boole sama yaay na la boole dekkandor yam ñu yek ko e ñew len sama papa da fay di nan neena dafa wor ñak fulla yow paya ñak fulla bala may de rek nga wax nit ñi nañ wo fekk ne yow do wor cipp mo la jeppe ñak fulla ay way jujur na boy ñet téwër wallay jujur na boy ñet téwër man ñepp du ci juray boy 3500 mo ju ay boy 1500 ki xoma ngelaw la xoma man fu mu neewon